والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ورانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. bokk jullit yi gannaaw bu nu santee borom bi di julli ci yonante bi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ndokkeel ñu ngi baalu ñëpp ak di fàttali sunu bopp ragal yàlla di leen ko fàttali te nu gën a bàyyi xel ci waxe sunu borom ji muy wax ne innama tuu'aduuna la aatin wa ma antum bi mu'jizin. sunu borom mi ngi nuy fàttali sunu rendez-vous ak moom mu ne mi ngi ñëw te ñëpp a koy teewe kenn du ko wuute te bari na lu mu nu koy fàttali nag ci alxuraanu karim di wax ne innama tuu'aduuna la saadiq innama tuu'aduuna la waaqi. sunu borom am na kattan ci delloosi ñëpp ba ñu mel nañu meloon même suñu demee ba rab ba nekk yax ak suuf dinañu delloosiwaat ba nu mel nanu meloon ci àdduna. waaye bokk yi ñàkk ko gëm a tax lenn ci doomu aadama am fitu def yenn njombe yi ci kaw suuf ak di ko wax bay wedd rendiwu boobu. borom bi dal wax ne yéen nit ak jinne fu ngeen defee ne su ngeen fa demee ci goxi asamaan yi wala suuf yi mën a wute rendiwu boobu fan fu suuf dem leen fu ngeen mën a dem laa tanfusuuna illaa bi sultaan du ngeen génn mukk nguurug sunu borom gi. sunu borom soo koy làqu booba nga ko gën a jege. li ngay wax li nga ciy déey li nga ciy yëkkate ca kaw ak li nga ciy biral lépp moo yem fa sunu borom. wa in tajhar bil xawli fa innahu yaxlamu sirra wa axfa. bokk yi ñi weddi ak ñi bokkaale ak naafeq yi ak ñi gëmoon mujj wedd mu ñu murtad na ku ci sunu borom téye di nga yëg ne borom kàttan téye na la ku ko weddi laajal Firawna. sunu borom nee na yónni nañu ci yéen ab yonent saahidan aleykum mu di leen seede ku wuuteeg moom saw lay du jub ëllëg muy sallallahu alayhi wa sallam. mu tekki ne noonu lañu yónnee woon ab yonent ca Firawna waaye faxasee Firawna rasul fa Firawna rasula. Firawna mooy weddi yonente ba muy Muusaa alayhi salaam. Firawna bokk na ci li tax mu weddi Muusaa alayhi salaam yaroo gi mu yaroo këram ca la bokk. dafa am ci doomu aadama ñoo xam ne lu ñu miin minimiser ko ku ñu miin yàpp ko loolu ci natiiru doomu aadama la bokk. borom bi nee na Firawna ba mu mooyee Muusaa alayhi salaam fa axasnaahu axsan wa biila jàpp naa ko jàpp ku tar jàpp ku metti fokk Firawna bokk na ci li tax mu doydal Muusaa alayhi salaam mooy Firawna dafa bari woon ay xéewal lool dafa alal ji dafa bari woon te Muusaa alayhi salaam néew de ko da ko woomal ngir mu gëm ku ñàkk du yomb rawatina su gëm ko jiituwul xéewal yi. loolu moo daloon Xurays ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw fi seen kanam lu juddoo sunu borom boole ko ci ñu ñàkk ñi mu xëy ne leen yàllaa ma yónni ci yéen gëm ko du yomb ca ñoom. moo tax ba mu wootee ñu weddi ko ne ko su yàlla doon yónni du la yónni yow su yàlla doon yónni borom alal yi buur yi lay yónni. looloo tax borom bi ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom xéewal yu bari yooyu yi ma weddi bàyyi ma ak ñoom wasarni wal mukassibiina uli nahma wa mahilhum xalila. ndànkal leen tuuti rek may leen tuuti rek bàyyi ma ak ñoom inna ladaynaa ankaalan wa jahiima. nekk na fi noonu ngir ñoom ay jéng ak sawara wudul giim sawara woo xam ne ma nga dëkk birax wa tahaaman saa xussa ak ñam woo xam ne booli gu mu dugg borom fot duutu jàll duutu génn te loolu ma ngay xewe yawma tarjuful ardu wal jibaal bis ba suuf si àndee ak montagne yi di yëngu bu mujj montagne yi mokk rumbux ba nooy nepp keroog la looluy xew te mi ngi ci kanam bokk yi di ñëw. innama tu'aduna la aatin wa ma antum bi mu'jizin. bokk yi kaddu yu ñaaw yu jéggi day yooyu nguur soosu wax jëmale ko ci alxuraanu karim sunu borom alag na aw xeet ca xeet yu njëkk ya la mu leen alage woon la ñu wax la ñu def lii ko gën a ñaaw gën koo rëy. kon nag ñépp a war a yëkkati seen kàddu wax jëmale ci loolu. nit nag su réeree dëgg-dëgg réer da ko yokku fit dafay jot ne ak ngëmam ak weddeem nit ñi la koy def dafay defe ne dafay jariñ nit ñi ci ngëm-ngëmam wala mu di leen lor ci weddeem. moo tax ngay dégg kuy wax naan gannaaw ba mu weddee ba mu murtat ba génn ci diine ji ba noppi mu di ko bàkkoo di ko confirmer maa ko wax ku mu neex ak ku mu naqari xamul ne ma ngay alak boppam te yëgu ko. am na lool du fit dug réer itam jamono weesu na fu nit di àgg fenn fi ci réer ndax ñiy gindee ak liy gindee dafa bari lenn li gumba la
gumba xol te gumba xol yombul a faj ndax amul garab. kaddu yooyu kaddu la yoo xam ne xajul ci gémmiñ, kaddu la yoo xam ne kenn sañu cee noppi soo ko déggee. sunu gouvernement bi itam nag am ci responsabilité bu rëy, ay responsabilité yu rëy sax ci yu mel nii. ngëm-ngëmu milliards yi doomu aadama kenn wuru koo salfaaña ba noppi nag di dox say soxla nekk ci sa jàmm, loolu jaaduwul. te kaddu yu ñaaw yu mel nii lu ñu yàgg yëkkati ci réew mi la, dafa toll lu weesu ñu fàtte ko. nit wax na fii ci lu yàggul lool ne sëriñam moo féete kaw sunu borom ndax moo ko bind, te kooku ku ñu xam ne boromam xel la dara jotu ko te dara fekku ko ci. kaddu yi muy kaddu yoo xam ne ca Firawna lañu ko gëj a déggee. kaddu yu mel noonu la ñuy wax bët bu set te ñu ngi tëj ay nit ci offense au président de la république, te ku mu neex nga offensé sunu borom wala alxuraan wala diine wala yonente bi sallallahu alayhi wasallam te dara du la ca fekk. loolu lu ñu war a dakkal la. Salman Rushdie benn waay la woon ba mu yëkkatee kaddu yu ñaaw jëmale ko ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayatullah Khomeini rahimahullah dafa daganal deretam. te li kii wax moo gën a ñaaw fuuf ndax ci alxuraan la ko jëmee te mi ngi dox ay soxlaam, te su ko waxoon ci sunu kilifay diine yi bakkanam xaj na ci. te moom ak réer gu sori la, ndax yoon wi muy tuddoo sëriñ bi moom bind na wax ne wenn arafu alquran moo gën yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, wal xarfu waahidin min alqurani afdalu min nabiyin bani adnaan. kon moom wedd na waxi sëriñ bi boole ca. ba ca des mooy xër ci wax mooy jur njuum tey làmmiñ. loo feeñal sa xërte muy wax muy jëf soo dalee bànd ak sa sago seetlu ci njuumte yu bari. dañuy wax ne rëccu ci noppi moo gën rëccu ci wax. soo rëccoo foo waroon a waxee nga noppi fa benn yoon, soo fa waxoon soo koy rëccu ay yoon nga koy rëccu. noppi wegeel la. lu umpe ci yow soo waxee lu bari feeñ ca. su ñu la yaakaaree borom xam-xam soo waxee wax ju yàgg mu feeñal sa niveau xam-xam. ku wax feeñal sa bopp waaye ku noppi du kumpa kese. moo tax wolof di wax ne ku wax feeñ, ndax li nëbbu ci sa biir sa làmmiñ moo koy feeñal. soo doon wax ci ñaar ñu jotee tey ak loo ko nëbb su yàggee ñu xam fa nga féete. jëf ju bari te rafet ba ñu du ko yéem genn kàddu mën naa màbb lépp. kàddu gi gën a mat a sàmm nag mooy kàddu gi ngay yëkkati ci mbooloo mu la wër di la yéem. bàyyi xel ci ne ñetti nit wala ñaari nit ñoo la cee yéem ci fukki nit yàlla wër, ña ca des ñëpp mën naa am jëppi nañu la ci say kàddu te yëgoo ko. ndax lépp ci nit ñi njariñul àdduna mën na leen a tax a yéem lu ñu jëppi wala ku ñu jëppi ci seen xol, waaye njariñul àdduna tax ñu di ko yéem te du dëgg ci ñoom. waaye ragal ku la jëpp itam nag ba tey bu mun a tax a noppi fu sa kàddu yi defere. jal fàttali saw làmmiñ nag balaa ngay wax waxi borom bi maa yalfisu min xawlin illa ladayhi raqibun atid. de ko fàttali ne ñaari malaayika ñi ngi la séq yoo xam ne seen liggéey mooy lu rote ci saw làmmiñ ñu bind ko. te bari waa na ko kàddoom jural na ko noonoo ak lor yu bari. waaw daa kulli haal bokk yi lislaam dafa mel ni kon tool bu ñu ñagul la, kenn wëtu ko. kon suñu ko ruuree wala duna bett kenn. tool yi ñu ñàkk kenn ñemewu koo ruur, ndax ko ruur xam nga la dajay fekk. te tariixa yi ñoo nekk ci biir lislaam, waaye lislaam xajul ci tariixa yi. suñu ñagoon diine ji rek lépp ñagu. seetaan luy wàcce fitna nag ku ko def ba fitna wàcc bokkuma ca du la ca musal. suñu seetloo mbir yi ba seetlu ko dëgg dinañu gis ne njariñul àdduna gàllankoor la ci jullit. kon jullit bi ngir ngëm-ngëmam wér na wóolu yàlla sunu borom, wóolu na ci loxoy sunu borom la njariñ ak lor nekk. ni ko sëriñ bi waxee nga gëm ne àdduna sépp suñu boolowoon bëgg laa jariñ wala ñu bëgg laa lor te sunu borom àndu ci du sotti. gëm sunu borom nag ak wóolu ko du benn. lépp ci ñun gëm nañu waaye wóoluwuñu sunu borom. soo wóoluwut sunu borom nag faaw ngay neexal nit ngir jariñoo ko, te ki ngay séentu ci moom njariñ wax ko dëgg moo koy jariñ. dëgg mooy bégloo sunu borom. njariñ moo jur noppi gu metti giy jur lor ju bari ci pénc mi, ndax njariñ moo sabab mbooloo yu bari yi ñuy sos te duñu leen wax li yàlla wax, xanaa di leen dig yombal gu ñu xamul dara. te Sénégal li fi jafe mooy dajale fi nit, ndax nit ñi caaxaan du leen dajale. waaye wala soo leen dajalee ba noppi su yàgg ñu dem bàyyi la fa. waaye dajale fi mbooloo moom lu yomb la, ndax caaxaankat yi yépp am nañ mbooloo ba ci jigéen ñi. waaye nañu bokk xam ne jariñul àdduna jërul nopp ci dëgg, jariñoo nit ñi jërul nëbbu leen dëgg.
ndax dig baa ngi ñëw te ñépp a koy fekke innamaa tuu'aduuna la aatin wa maa antum bi mu'jiziin yaxfirullahu lii wa lakum wa li jamiil muslimiin